Bonsoir à tout le monde. Man maa ngi tudd Rosalie Diouf. Je fais partie de la communauté de Malika bokk ci groupe Aïcha Laye bi. Gérald nekk suñu frère suñu xarit xam nga nekk ci situation difficile feebar te ku dégg feebar xam ne lu metti la. De notre devoir ce qu'on a pu faire mooy lan dugg ci kër yi porte à porte pour jéem a récolter quelques quêtes boo xamante ne moom la ñuy subvenir aux besoins de la famille pour mën leen jàppale ci autorisation. Au début c'était très difficile mais on peut dire par la grâce de Dieu sant yàlla parce que c'est pas seulement les chrétiens dañoo dugg ci kër musulmans yi ils ont compris am na kër yoo xam dañ fay dugg sax balaa ñu fay génn dañuy prier ba pare kon ce qui veut dire que maanaam yëg-yëg la boo xamante ne ñëpp la képp ko xoolee sa bopp rek defe naa ne doo sonn loolu daal laa mën lu may wax te tamit defoon nañu ay affiches yoo xamante ne comme Benzi nu ko waxee sànq ci réseaux sociaux yi et on est en train de récolter de l'argent bu ñuy récolter tamit defuñu ko maanaam pour suñu comme ça suñu bëgg-bëgg mais dañ koy def juste pour que ñun suñu frère mën a jóg ci hôpital bu mën nekk dellu si waat suñu biir loolu daal lañ koy ñaanal te ñoo ngi lancé appel ñëpp nag bàyyiwuñu kenn képp ñu mën a jàppale quels que soient les moyens soit par la prière wala xaalis ak lu mën ci doon rek vous serez la bienvenue. xam nga chrétien moom dañ ko xamee ci manifester la miséricorde de Dieu te loolu mooy suñu loolu moo tax sax ñu was ci kaw suuf parce que soo xoolee dans la vie de Jésus parcours am yëpp c'est de pardonner parcours am yëpp mooy manifester son amour sa miséricorde dans la vie de toutes les personnes yi nga xam ne ñoom la trouvé sur leur chemin. Quand nous regardons l'histoire de Marie-Madeleine bi nga xam ne moom moo nekkoon la femme adultère bu mu yegsee ci Jésus li mu njëkk a def mooy manifester sa miséricorde et son amour. Il n'a jamais rejeté personne. moo tax sax ci cadeau muy naan j'étais malade tu m'as pas rendu visite. J'étais souffrant tu m'as pas aidé. am na verset fu mu ko wax beaucoup ci côté dans la Bible yëgee boobu laa yëg maanaam amour de ce fait man gis nit muy souffrir man loolu mosuma neex te je crois que nit ku nekk koo xam ne yaa ngi prière je ne pense pas que moom mën a gis nit muy souffrir nga koy romb loolu ma gën a poussé dama gën a jàpp en plus Gérard nekkoon koo xam ne tamit ci sama loxo la nekkoon dans le renouveau charismatique mu bokkoon ministère de chant am une responsabilité nekk koo xam ne tamit dafa bokk dans l'organisation engagé trop mënuma woon toog daal di seetal c'est ça qui m'a poussé moom nga def pour lancer acte bi. est-ce que am nga leneen loo xamante ni moom nga ci bëgg a yokk. waaw li ma ci bëgg a yokk mooy remercier toute la communauté. surtout ma tata Delphine. remercier notre berger bienvenu bi nga xam ne tey sax moom moo dem hôpital pour dem rendre ko visite. remercier suñu tata Cathy et la maman de Marcelina. remercier les cassis yi nga xam ne ñoom ñoo joxe tamit benn somme bu extraordinaire. remercier les jeunes yu nekk dans cette communauté. les papas les mamans voilà en tout cas daal le cri du cœur là bu ñu lancé nii. gis nañ seen bopp parce que gis nañ ne ku nekk chaque instant mu ngi wootee di xool ndax est-ce que Gérard mu ngi ci jàmm en tout cas daal 24 heures sur 24 les gens prient. beaucoup de personnes prient pour que Gérard mën a jóg. am na ñoo xam ne xamuñu leen sax il y a beaucoup de musulmans yoo xam ne ñoo ciy gën a jàpp ci côté xaalis ci côté ñaan tamit chrétien tamit communauté bi franchement c'est la première fois ma gis yëg-yëg bii. parce que man lii mosuma ko bu ma toxusee fii depuis je crois ay su nekkul ay 2002 war a nekk ay 2003 ba tey mosuma gis lii en toute franchise maanaam kenn feebar ñu koy récolter une somme ba mu mun a atteindre li nga xam ne moom lañ doon wax nii en tout cas la communauté de Malika un grand merci à notre curé à toutes les personnes yi nga xam ne ñoo fi nekk un grand merci à Gréwa Diatta bi nga xam ne tamit moo ma doon xelal waxtaan naa moom lu bëri un grand merci à toutes les personnes ñoom Zoé Scoutou voilà et mes frères qui sont là yi nga xam ne ñoom tamit je ne cesserai de les remercier ñoom Rose Marie Basse bi nga xam ne moom mooy tey xaalis bi sonn na ba dee ñoom Sophie Diouf daje nañ foofu tamit hôpital ba ñoom Luciane voilà def na daal loo xam ne ça m'a beaucoup touché un grand merci à toutes ces personnes là à la maman de Gérard un grand merci au papa de Gérard un grand merci au frère de Gérard un grand merci à Olivier voilà à toutes ces personnes là un grand merci que Dieu vous bénisse. mais man bon avec la télé SSP TV dañ naan leen avec l'émission l'éthique en question on va vous accompagner l'éthique en question
dina leen accompagner dañ leen gunge parce que c'est notre travail, c'est notre boulot en tant que maison de presse, en tant que site dañ leen gunge et lépp luñ ci récolté ndoo dans le but de faire du bien à Gérard dinañ ko def fu ñu war a dugg dans le but de faire du bien et de sauver notre frère Gérard dinañ ko def. L'éthique en question, à partir de ce moment-là sol nañu suñuy dàll avec la télé SSPTV dem ànd ak yéen donc dinañu ànd ak yéen ci xeex bi ba yàlla may ñu ci ndam parce que mbooloo mooy doole, l'unité fait la force. damay faral di wax ni Sénégal dafa am benn culture bu noble muy Sénégal réewum teraanga nañ leen teralante suñu biir man loolu mooy sama wax, mooy sama devise. Teraanga bi nañ ko dund entre ñun su ko defee ñeneen ñuy ñëw dinañ xam ne ñii dañuy teralante seen biir te lii mooy teraanga ku nekk di teral moroomam. li fi gars yi wax sama gars yi mooy teraanga parce que buñ ko amul woon duñ doon mës a def lu ñuy def ngir seen frère lépp ngir bëgg seen frère mën a jóg. donc éthique en question bii numéro la leen indil tey beneen numéro bi dina ñëwaat ak yeneen ñu ànd si jusqu'à présent ak moroomu Gérard yi ngir mën a sauver suñu frère bi leen. maa ngi leen di jaay jëfal ci ni ngeen ma accueillir di leen jaay jëfal ci bataaxal bi ngeen teg lépp ak confiance bi tamit surtout confiance bi donc maa ngi leen di jaay jëfal bu baax a baax a baax. Un grand merci à vous tous. C'est bon.